الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم يين بوك جوليدي يين بوك طالبي وا مجالس ньо لين دي وو سي بيس بو خامني بيس الاسلام لا دي بيس خصايد ني وار كو ديف ادنا 15 اوت 2008 فغا خامني مو جاكالو اك سيدف سو بغي جواي دند نيري با بيس با نك بيس الاسلام لا bisum ñaan ak jéglu suñu borom ak tuub ñu tuddé ko kurel des vacances 2008 bis bu nek liñ ci djublu moy dañu sennu né sa bo xamé ni bi vacances amna muy bër li ëpp ci goné yi ci réew mi ci liñ gën di jëmelé moy am po ak fecc ak ñu démé ñu xalaat nak ñu tuddi ñu war ñu topé xé yo xamné daanu ko def ngir mëna tënk suñu goné ci jàngalam l'islam ak jàngalam cheikh khadim mo waral ñu taxawal bis bi nga xamné ñu ko tuddé kurel des vacances bis ba nak programme bi ñu ñu tuddé moy bu 9h joté daan fa amal jàngam alquran ak khassida manam durus lan fa bëgg jàng ci ablim jëmele ko ci alquran inshallah fasine fasna ñu ñu mu nek arafat touba ci ñaar fukk ak juróom ñett jàngum xassida ma nag ak njàngum alxuraan bi fas yéene nañ du dakk li diir bés ba di jàll lañ ci jublu nag mooy def ko taw sulu ci ñaan ci réew mi jàmm ak tuub ak jéggulu yàlla suñ borom ñaan ko mu wàcceel xéewal yi nga xam ni moom dayewu ko dara te jàmm ñi soxla ko lool te yoon bi ci gën a gaaw mooy tuubal ko ak jéggulu ko ak ñaan ko ni ko gaay kilifa yu baax yépp daan fàttalee ba ci cheikh saliou def ko addi yonte bi sallallahu alayhi wasallam ak cheikhul khadim ñëwna ci gaay yu baax yi def ci taw sunu ngir tuube ko suñ diggante suñ borom ñaan ko fi nga xam ne jafe-jafe yi nga xam ne ci la réew mi toll ba kenn ku nekk di ko wax ñu ci xalaatoon ne wenn yoon guñ ci gën a gaaw tuubal yàlla ak jéglu ko ak ñaan ko xéewal yi nga xam ni du jeex mukk gnaaw lolo buñ démé ba 17h jot daan fa amal ñu tuddé concours majalis sur les sciences religieuses lañ ci jublu moy goné yi nga xamni dañu né ci daara yi di jang alcorane ak jang khassida ñu leen fa yar daan fa amal ñu xéetu jonganté bo xamni dañ ci nepp goné yi seenu jang fuñ tollu ak neexal leen ci ngir gëna yok seen passif ci jangam diiné mi ak yar diiné buñ demee ba 18h ba 19h daan fa amal grand prix Khadimou Rasoul pour la recherche loolu it lañ ci jublu mooy dañoo gis ne ci wàllu àdduna bi ñenn ñu ci nekk la ñuy yëngu daañu am bis boo xam ne wala diir boo xam ne daañu ko jàpp ngir neexal ñoo ci nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ci gën a fës gën caa ràññiku ngir yokk seen pasif ñun tam ñu xalaatoon ñu jullit yi ak taalibe yi war nañ ñi nga xam ne ñoo yëngu ci l'islam di yëngu fi yoonu murit di ci def liggéey yu am solo ñu jàpp bis yoo xam ne daan leen jaajëfal ndukkal leen ngir wan leen liggéey bi
té ñu mën ca mën ca mën ca lim rek ñi nga xamni dañuy bind ay téré diko jëmel ci l'islam ak Seyd Touba ak ñi nga xamni dañuy firé téré seen bi diko def ci ay bande ak cédé nit ñi diko mëna jarignoo ak ay recherche yo xamni ni lepp jëm na ci bindal njangalam l'islam ak njangalam Cheikhul Khadim kon mu fassé mën ca ndikol tan ci ñoo xamni dañu ndikol ñu wal leen ni liggéey bi xam nañ ko talibé itam yëg nañ ko ginaaw bu ñu gilé timis ñu dañu ba 20h jël 21h daal fa amal projection bo xamni daan fu wone li nga xamni moy waxtaan yi nga xamni khalifa cheikhul khadim daan nañ ko def ci jamono diko fatali julli ji leen ci sonni seen digënté yalla ak seen digënté sëriñ bi lako dal ci cheikh mustafa cheikh mamadou fallal cheikh abdul ahad cheikh abdul khadir a cheikh salih mi nga xamni ñu fa bayiko bu yagul lool lepp ngir fatali julli ñi ndax fatali ko dafa fatali dafa bok ci li nga xamni suñu borom da koy dimmi buñu déme ba 21h ba 22h daal fa amal waxtaan yo xamni ñu ko fassiyé jëmé ci la pression médiatique sur la communauté mouride origine et véritable enjeu lool it liñ jëm moy dañu gis né nam ko nañ ci jamono yi mujj yi lo xamni digënté média yi ak lu yoonu mu dafa melne ak ñagas ñagas ak ciow lo xamni da cey jidd loola ñu xasse nak fa waxtane set loola lu ko waral ak manam nes ko safara ba kenn ku ci nek ci ñun ñu media bi du yoon bi kenn ku ci nek xam lay sa wal nga def ko ngir ñu jamm islam bu jamm reew mi bu ñu dañe ba 22h ba jëm 22h45 daan fa amal ay rajas Seigne Abdoul Ahad Touré dana fa jang Seigne Mor Yande Djobit inshallah dana fa jang buñu démé nak ba 23h ñu tambali kurel khassida yi kurel khassida yi dañu tanon lu mat juroomi kurel yo xamné rañu ko nañ ci ndialum khassida ta na ci gox bi lool nak liñ ci jibul moy fassiyene nañu du fi yam ndax dañu fassiyene kurel yi ramb ci réew mi yépp ñu yëngu ci xasida insha allah buñu gënee dox ñu mën leen a tànnal ay bis yoo xam ne daante mën a yëngu su njaamu xasida ñu seet lu koy suqali ak lu koy jëmale kanam moo taxoon ñu tànn 23h ba 23h45 daara ëflul mu nan bu nekk golfa sidd ñooy jàng ba bu mu ñu jotee nag ba 1h45 daara man ñoo nóoree ni bu université bu Dakar ñoom daan ñoom daan fa jàng 1h bu jotee ba 1h45 daara waa kër soxna may bu partal asini ñoom daan fa jàng bu 2h jotee ba 2h45 waa daara waa kër suñu soxna ñoom dañu jox waxtu woowu waxtu ñu topp ni 3h ba 3h45 daara waa kër suñu Massamba bu nekk parcel asini ñoo koy jàng 4h bu jotee ba 4h45 daara xarew fadaal bu géejë way ñoo koy jàng ginaaw loolu bu 5h jotee zikrullah dana fa am ak Baye Fally ñu fàttali ni bis bi mu ngi nekk ajjuma 15 août 2008 jàkkaarloog maire bu géejë way dend ak sedef si bi foofa la bis bi amee ñoo ngi ñaan képp koo xam ne teew nga fa suñ borom faj sa aajo jéggale say bakkaar te lañ fay sàkku muy njëgalu suñ borom ak ngërëmal Cheikh Khadim suñ borom bokk boole na ko boole ñun ñëpp bokk julli yëpp ak bokk taalibe yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. هدية الليل بزمنك يا أبا يا